Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul yow gërëm loo nga yàlla te ci gërëm loo ngëm gi yone walaaye yaay waa Cheikh Mouhamadul Fallilo añ nga Makka jiite nga naari Makka Umul Xadima tax nu naan labbayka Sëriñ Fallu maamam sërif la sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun tuuma jógloo la du xotti saatir du tas yaakaar bayu Alaaji Baare du daw mu koy laaj ku laaj mu ma nga géejal Fallu xadmun la ak Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla ko fi yàlla Cheikh Abdoul Ahad bi borom Belel TV bàyyi laa joxaani bi day sama waayi bopp maa ngi ko doon bëgg fàtte te fàtte ko erreur la yàlla dafa toxal xaside yéen ñu doon yëkkati ñu may ñu déglu ngir jëm Sëriñ Tuuba doon te wax ji gudd na Abdoul Ahad mi yàlla daa dogal xaside yi ñu doon yëkkati moo tax ñu xamante mu doon sama soppee di ma bëggee bari na lu may sol moom moo koy xotti ba mu jekk ñaw ko jox ma ko te du benn yoon du ñaar yoon maa ko indi fii ndax këram laa nekkoon moom ma xaw a guddil sax ma ne ko faaw da ngay dem kon maa ngi koy ziar di ñaan télé bi suñ borom yokk ko moo doon télé yi gën a mag ci àdduna bi maa ngi jégalu bu baax. ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la sa bëgg ci xasida yi li nga ci yéen yàlla na suñu borom defal lu kawe sa njort ci barke Seexul Xaadim Sëriñ Abdoul Ahad duñ ko tàyyi di wax moom it ñu ngi koy ñaanal di ko ñaanal site bi yàlla na yokk muy Belel TV ku yàlla dogal ngay connecté wu ba dugg YouTube boo tàppee Belel TV rek di nga ko gis na jàngkat yi doon jàng kenn ku ci nekk sa vidéo boo fa duggee di nga ko gis waaye bul yam ci gis ko kese bësal abonné wa nga gis ko dimbali waale ko ci loola yàlla na ko suñu borom yokk ci barke Seexul Xaadim ñu ngi siyaar sëñ
Belel TV maa ngi lay nuyu baax Cheikh Abdou Lahad di la siyaare di ñaan site bi yàlla na yàlla yokk ko nekk ay télé yu bëree bëri yow moom xam naa site yi moom yëpp sa bos ci dàq ndax man sëñ Abdou Lahad rek laa yaakaar waaw man moom sa bos laay abonné yeneen yi ci des moom lijjantiwu ma ko kon alaaji ngeen xool nu mu gën a kii rek ngeen kii ko noonu mu kii ndax yéen moom ay nanaan ngeen gaañe ku bëgg Serigne Saliou Diagne sa ngi sa loxo la ko dal man de jóg na ko bëgg Serigne Saliou jóg ci sa xaal wax ci Baye Sall ay Serigne Saliou sant bi sant ko wala ci jamono Baye Sall jóg sant bi Baye Sall jóg sant bi gaañe jóg na ko bëgg Serigne Saliou am na am fi Baye Sall bakke da ya taman mo do ci ni jamono Baye Sall juga de ko ko bëgg Baye Sall juga de ko ko bëgg Baye Sall juga de ko ci Baye Sall dara ku jamono am ba am jeex am si Baye Sall bakke dal ya tabago do tey ci jamono am ba am jeex kay ku bëgg Baye Sall defal di sala xaju Cheikh Abdoulaye Daray Dami am jeex am si Baye Sall bakke dal ya tabago do la Wangi doyan am Serigne Saliou le ci gër baage da ya Cheikh Abdoulaye Daray Dami am ba am Serigne Saliou bakke da ya tabago do tey ci jamono am ba am de borom daray kamel Serigne Saliou ene men ci ana so fay Cheikh Abdoulaye am ba am de am Serigne Saliou bakke da ya tabago do tey ci jamono ku Baye Sall loxo ku bëgg Baye Sall loxo ku bëgg Baye Sall defal bi sara ana so fay jaay ñu sant gi kon nga tudd fana Serigne Fallou sant la sant gi ku ñu ko tudd fana Serigne Fallou sant gi ku ñu ko tudd fana Serigne Fallou sant la sant gi ku ñu ko tudd fana Serigne Fallou sant gi ku ñu ko tudd fana Serigne Fallou sant la يا كريم يا جليل عامل جميعنا بالفكر الجميل وبالبشارات وبسرور عند مماتنا وفي النصور وسلم على الجواري مع سماع النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع اهلي وجملة الشعب يا سميع واغفر لكل ذي تعارك بأواك سعادتي يا ربي يا والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا وحسن ختام ربنا وسلم على النبي وسلم وقضي بحاجة كل مسلم آمين يا رب بحرمة الجدال وحرمة القرآن وفي الجدال بركة سين فالو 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 يا نور بتيو أتي بركة سين فالو. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul